Alhamis juroom ben fan ci waxu janvier atum 2022 ndajam mobilisation bu am am solo nak dal nañ ko yamal ci place Bamba ya bu diwanu Jigen Chor ni ko dal yamal nak di courel gi di plateforme des femmes pour la paix en Casamance itam rek ci li ni mel and nañ ci ak sen partenaire yi di Conrad Adenauer ak ñeneen ñi nga xamantene japp nañ ci mobilisation bu baaxa baax liko waral itam rek moy ñu dal di duggu ci ay election yi nga xamantene itam rek election jam lay dal di doon fepp ci Casamance njital kurel gogou nak daaji itam rek addu ci walu po dal yi nga xamantene soxla nañ ko fi ci Casamance li waral ndaje bi dafa fekk dafa am liguey bo xamni d'abord liñu settu au mois de mars mu doon luñu metti luñu nakari lol mu doon tist bu makki population Sénégal fi Casamance ñu am luñu dund lu metti ñu né nak élection yaangi ñew dañuy ragal né li xewon fi au mois de mars mu delu ci nonu ñu organisation société civile yu bari ñu ne len tay len ñu tok ñu xalat nonu la ñu toggé moñ suñu projet muy campagne de sensibilisation pour des élections apaisées ñun ñep ñu and ci nak pour sensibiliser ñep muy administrateur bi muy politique muy yenen organisation société civile mais surtout les jeunes parce que li ñu setlu moy violence su amé jeunes yi ak jigen yi ñoo ci gëna loru motax ñu né tay ji fokk ñu def plaidoyer waxtaan ak xalé yi pour que vraiment ñu mandu bu baax ci élection yi nañu dem voter delu sen cœur nañu dem voter yi parce que le voter nak c'est un devoir citoyen ki lañ leen o pour ñu dem voter yi delu dem tok sen cœur ñu xaar résultat yi moy élection dem voter yi delu ci ci jamma dal lolu moy code de conduite bi dal waxu dal waxu jamm pour que vraiment élection bi ñu jënn ci avec des résultats yu fiables ba nga xamné le soir du 23 kenn du am lu mu discuter ak lu ñuy wédante ak lu ñuy discuter ki résultats yi na doon ay résultats yu leer bu ñu nangu bu kenn manipuler len wax nañ ko xalé yi té xalé yi dé akar na len jël nañu conscience ki lolu ñu ngi deglu candidat yi danañu dem voter ki jamm lolou lañu gis ki xalé yi nek itam rek li nga xamantene itam rek japon na bu baaxa baax ci bobu lepp itam rek projet dadi addu itam rek ci beccu gi nga xamantene nak amna solo lol ndax nak gis nañ ci taxawayu ñepp soobu won nañ ci ay rek ndaje nga xamantene nak dañ ko daan amal ak acteur yi nga xamantene itam rek ci walu politique lañ nek fi ci diwan gi ci ndorel bi dañuy gis ay yëngu ci Casamance ci Jigen Chor surtout té xamnañu ñu ngi jublu ci ay élection yu am solo dotul présidentiel ci ñun la tanef bi ci ñun la ku wara jitu maire yi wala conseil départemental yi ci kaw lolu ñu xol ni luñu jotta gis comme nu wolof ndjay ni ko wolof ndjay waxé luy ram ci ñak bi lay jëm jot nañ gis ay fitna yi nga xamni taxu ko am importance nonu mais fitna la ñu né donc mënu ñu tok té defu ñu dara loolu tax plateforme ak ñu muy andal gëstu bé teural ben projet bi lu ko taxa jog moy nañu fexé bé jamm am ci Casamance té élection yi mu bañé ben fitna ñu dem ci jamm ku ñu tan ñu xamni mbolo mi askan wi mo la tam jarul sag jarul xex jarul xulo election yi programme nanko nit ñi parce que nit ñi ñoy fal ñoñu rek ñoy am sañ sañu dem fal kon soxlawul ñu xex suñu biir parce que bës bi kuy tan day dem ci bureau bi mom kenn dong ak yalla lola tax ñu def ay activité yu bari ñu dem ci ñepp ñi nga xamni seen loxo mu ngi ci élection yi jogé ci gouverneur bi préfet sous-préfet yi dem ci ñom sa politiciens yi dem ci suñu kilifa yi diiné bu ci nek nak dem ci ndaw yi ak jigéen yi kep ki nga xamni yaakar nañ ni sa walu mu ngi ci élection yi dem nañu tok nañu ak yow waxtaan nañ ak yow parce que luñu ité moy fi son nañu ñeenti fu an ngi ni ñu ngi ci fitna bi nga xamni mu ngi commencer dañ ñëpp ñu ngi yaakaar yàlla bu yaakaar boobu tas te fépp ñu dem
wax joju lañ leen wax man ngeen dem élection ku nekk man na wax bëgg bëggum way électeur yi ñoy tan nañ ko def rafetal ko nañ ko def ci ay yoon yi nga xamni ju gaan kenn du saga kenn du xex ak kenn wax la rek nit ñi deglu la buñ ko défé ba paré nak ñu yaakar ni comme fi ak ay waxtu mané manani ay bëss campagne day ubéku ñu né nak tay nañu dajalé ñëpp ku nekk téw té bo xolé amna ñu joggé région Casamance yépp amna ñu joggé Belouga amna ñu joggé Dakar ñoo féké suñu kilifa ñu ngi fi luñu leen wax yaakar na ni dëgg nañ ko luñu ñaan nak moy dëggin bi and ak jëfin gi ñu dem campagne bu civilisé ñu dem campagne bi nga xamni du saga du ngaayo du xiro ku nekk li nga bëgg pour Ziguinchor ak gox gu xani koy wër nga woné ko tanef bi nak ni ñi ñoy tan bu waxtu yi joté le 23 février ni ñi dem tan ku ñu tan nak xamni ñepp nga nekkal fi ku ñu tanul tamit ci ay anam yu woor nga xamni yalla mayu la nga tok ñu nekk ben deluat ci liggey bi parce que liggey mo am solo am nga ko gannaaw itam rek bob lepp ndaje gi nga xamantene nak jot nañ ka fa amali tam rek daal nañ jël ay engagement yu am solo yi nga xamantene bayeko na ci jigen ñek ndaw yi nga xamantene bayeko nañ fepp ci Casamance ñew nak tewé bob lepp ndaje lepp itam rek election yu dal fi ci Casamance lañ ci soxla bu baaxa baax gannaaw gi nga xamantene itam rek dañ ko door itam rek li di campagne électorale bi juroom ñetti fan ci wéxop janvier 2022 sakku ci jamm ak salam ci bob lepp campagne